Maxon Prod. N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification. Agence immobilière Diaspora Sopunabi, nous avons réalisé ce rêve. Yomi avons terrain, papier légal. Nous avons fait Diaspora Sopunabi. Nous avons terrain, défendre le plan, gérer le soir de construction. Nous avons fait un peu de temps. Sénégalais am de quoi. Nous avons fait un peu de temps. Nous avons fait un diaspora. Yes. Adresse de Vanguent, près de la mosquée de la ZAC. Nous avons fait un peu de temps. Nous avons fait Diérna fi ak Diaspora Sopunabi da fay teggu ci deug and ak djub ak djubal Diaspora Sopunabi moy solution bi wor. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ñoo ngi ñuy fi teew ñep di len ziar di len balu ak di len balax di len ndokel ci wër wi ak ci ñu bok ngen bal mo nak dama xaw soj damay togn seigne amid ben lepp mi legui bi mu toge moneko del guddal ndax bo guddale mu meuna gatal way yep di farata rek yalla yalla barkelte yalla yalla motali ci maxam ak ci barke ñu yaakar mom de li ñuy mëss di waxtané rek mag ñi dañ mu dootul yéem ndax ko atté ci ciiru bopam nga dégg ko dula jafé waye ko bëgg atté ci ni nga toll fo xey di nga yéemu té do ko dégg ñun nak yaakaar na dégg gi mo ñu war ndax ki ñuy yar jangal ñu motax kon nak mbir yaangi nonu waye xam nga dafa am lu am gis gi nit ñi dafa am lu leen tardel te yeguñu ko mag ñi dañ ko xam te dépasser ko gis nga aduna bi ko gis da fay dundu bakanam da fay dund bakanam di négocier certitude motax bu banex ñëwé rek yobbu ko ndax lan lay xalaat yalla ay balé ah bu yalla di balé itam taxuko ñak fayda motax bo des récidivistes mu xam nu mu def ak yow ndax niko gor gui jangale won istighfar kota la bu sa kota jeexé ken dotu la falé motax yu jara baye xel la waye certitude bi ñu négocier muy nit da fay faral di fekk lu ko wuur muy jema xol fum ko jaare ba mom lamu bëgg mu xalal ko yoon ci bir li yalla bëgg motax duñu jog ci nat duñu jog ci musiba duñu jog ci fitna way mag ñu ñoom dañoo téla comprendre len bakken ken duko dund dang koy exercer bakken duko dund dang koy exercer parce que bakken boko dundé mu mom la way boko exercer nga dominer ko kon nak dotu lo duggal ci lo warta dug way ya koy jël diko xir té la koy jëriñ la motax mag duñu dund sen bakken way dañ koy exercer sen certitude nak duñ ko négocier waye bobu lañuy dund nak certitude bi mom lañuy dund nga xamni lu yalla teural lu yalla indi lu yalla dogal immédiatement ñom dox nañ ci nangu nañ ko assimiler nañ ko motax lo ci gis sen dara lu tardé ndax tardé lu ñi fi borom bi non rek la mbir gi toll
na xam nga yalla li ñuy waxtane legi mo ci nek xam nga batu mayu yalla deug la ndax nit ki nga xamni yaangi def sa yitté yitté gogu sax ata alalu yalla la kon bo ci jilé dara mom mo lako may waye dafa fekk ni ka tapala yom boko yéré ci batu mayu yalla yang koy yar ci yafus waye gisou ko yar ci ne ko yalla boko ñakale mu fay la bu tapale ne ko jikko mit di ko dindi ci mom motax gis ngeen ñu sew sewan yoy yu jar di baye xel ah comme ni ngay waxe sank rek xam nga mag ñi bu ñuy wax dañu am fit duma d'accord ndax fit lu mu reuy reuy ragal sew amna fu mu xaj xaj lo kon beus dana ñew ngati daw motax mag ñi ñomit ci sen cadre kenn du tuddu fit waye certitude bay ñewat ndax ku am lu le woor do ñaari xel do da ko mbokk bi waxon ci Louga ki nan la nanati la ok ya ko mën sax do douté do wéranté do tapalé motax mag ñi duñu am fit way yaqin lañu am non rek la mérite toll yoy yépp nak suñu objectif la en tant qu'ay doomu daara en tant qu'ay ndongo daara waye en tant qu'ay enfant gâté du ciel la xit suñu kilifa loolu liggéey ci ñun motax yalla yalla barkel yépp yalla yalla def yépp jur ñëri ndax loolu lañu am loolu lañu yaakaar demuñu fenn laccé wuñu dara ndax li moñu jëri li ñu gor gi di yag wax suñu buntu aduna dafa aju suñu buntu tarbiya fek ñong ci tarbiya gi li ci dess yeb mën na fa soté buñ fi baye tarbiya bi lepp teju sanku benn yoon yalla ji yalla musa ah gudduna ba paré té li farata yaakarna yeen oustaz yi wax ngeen ko fi kon nak han kon nak ñu yamale fofu kaddu gi te ñaanalante bok ba leg inshallah ah kon ñu bok jangat fatiha juroom ñetti quraish falakh yak na salatul fatih ñu def ko hadiye borom checkpoint bi way jaarale ko ci buntu yi jaarale ko ci sama goor gi momit mu jaarale ko ci goram gi inshallah bu mag ci borom wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh agence immobilière diaspora sopnabi ñew ngir réaliser sen rêve yow mi bëgg terrain papier yu légal ñewul fi ci diaspora sopnabi mën nañ la jaay terrain defal le plan gérer les walu construction ci nañ ko bëggé seen yene moy bép sénégalais am dëkk way ñi nekk ci réew mi ak ñi nekk ci diaspora bi ties adresse de Vanguent près de la mosquée de la Zac bu ngeen bëggé digg digg dal ñuj ñacc ci walum souf jeexna fi ak diaspora sopnabi da fay teggu ci deug and ak djub ak djubal diaspora sopnabi moy solution bi wor jamono ji ñu tollu ni nak am wir jafé na lool ku nekk ak lamiy jambat pharmacie al maktoum indi len ay solution yu gaaw yomb te disponible yow mi am ndoxum city yaram buy khassan yaram buy tang sa kawar di rousse say tank di xar gaawal gaaw jokko pharmacie al maktoum pharmacie al maktoum ay produits disponible partout au sénégal yow mi amé hémorroïde mo xam interne wala externe fexé rek ba jot ci grabu pharmacie al maktoum même bu féké né sa biir da fay joy lu bari di yuxlu fort ba sax yow da ngay jaxlé gaawal rek jokko ak pharmacie al maktoum yow mi télé amé faiblesse sexuelle doxal nank dem ba ci pharmacie al maktoum solution bi fi la fekk bax pharmacie al maktoum ay produits disponible partout au sénégal ak sax ci bitim réew bu dé yeen ñi nekk sénégal joko len ak mam cheikh tidiane diop numéro bi di 77 604 0771 bu dé yeen ñi nekk ci douane italie joko len ak el bachir fay numéro bi di plus 39 338 916 0390 bu dé yeen ñi nekk ci douane espagne barcelone ak liko wër joko len ak cheikh sadi
Bobo. Numéro de plus 34-602-11-12-28. Vous êtes en Angleterre. Vous êtes plus 44-77-22-08-89-57. Vous êtes au Maroc. Vous êtes au Cheikh Tidiane Sarr. Numéro de plus 211-681-289-672. Vous êtes au Maroc. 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 Vous êtes au